borom daaru ak gàmmu ndax borom daaru fonkoon na gàmmu te ñoo ngi jëm ci gàmmu gi borom daaru ak gàmmu nag dañuy seetlu ne Daaru Muxti altine yu jot ñu gàmmu waaw mu ne relation boobu daal borom daaru ak gàmmu. waaw borom daaru ak gàmmu ah ndax boo xoolee man ci Zahir mën naa ko waxee ni ma ko déggee ndax dégg-dégg day am boo gisee bi sëñ Touba bindee téereem boobu Muxaddimaat wax ne ci biir saxaaba yi mel dañ ko wax ne ko bul fàtte bu ñu fàtte ayaa xaadimal muxtaaru laa tan sa saabuhu fa man yan suhum fal madduhu mu xattaw ndeem bu nu fàtte la wax sëñ bi tudd na leen ci yaxu bind mi waaye daa mel ni sëriñ bi mu jéggee mbooleem ñu bëree bëri te am na ci loo xam ne boo ko waxoon Sénégal ku nekk yor sa rajo bëgg laa tontu waaye ñoom seen dégg-dégg la ñuy def rek waaye bi sëñ bi jéggee lépp daal Ceerno moomu nga xam ne moom dane yàllaa ma ko tànnal waaw yàllaa ne ma Ceerno ma doy ci yow waaw daan ne ma xelum Ceerno it moo ma doy ci yow sëñ Tuubaa la mooy wax de nee na yàllaa ne ko Ceerno ma doy ci yow te xelum Ceerno ma doy ci yow nee na ma jël Ceerno def ko saab loxoom nday joor mu bind ko xadudul ayman yàlla dogal maam Ceerno moomu Serigne Touba baaxee ko muy rasulillahi waxuma ko ci wàllu ma nekkoon Makka ak Madina waaye rasulillahi ci taxawaayu rasulillahi mooy jëf lu baax ak nekk ci li war ci sunna ndax nee nañ maam Ceerno daa fonkun sunna ba daawul nangu kenn jalgati sunna waaw moo tax doon googu mu doon rasulillahi doon googu mu ko doon moom sëñ maam Ceerno Birahim moo tax sëñ Touba jagleel ko nag mbooleem boo demee Makka ca bàq ya ña ngi fay fekk ñëpp ñu tëdd ca wetam mbooleem koo fa fekk rek boo duggee Daarul Muxti da nga ko fekk ci tur yooyu da nga ko fekk Aboubacrine Siddiq ateex maam Ceerno amoon na doom ju ko tudd ma nga ca armée ya da nga fekk ku naan Omar ibnu Xataab ma nga ca armée ya tëdd ma nga Daarul Muxti doomi maam Ceerno da nga ko fekk ku ñuy wax Seydina Hamza ma nga ca armée ma nga ca bayti tëdd da nga ko fekk ku ñuy wax Seydina Ali karamallahu wajhu ma nga ca bayti tëdd da nga ko fekk Seydina Zubair ma nga ca bayti tëdd da nga ko fekk Seydina Abdourahman ibnu Awf ma nga Daarul Manaan tëdd da nga ko fekk sëñ Abbas yàlla na ko fi yàlla yàggal sëñ Miqdaat ma nga bayti tëdd sëñ Ousmane Noureyni ma nga bayti tëdd sëñ Xaalit yooyu yëpp boo ko toppee ci biir da ngay gis ne ay saabala yu sëriñ yu maam Ceerno jël tudd leen ay doomam ngir njàmbaar gi yonent bi jàmbaare woon waaye yonent bi jàmbaar gi mu jàmbaarle woon saaba yi la jël tur yooyu nag def ko ay doomam nga xam ne kon maam Ceerno ci wàllu gàmmam bu ñëwaatee say borom daaru ne ko yow gàmmu sëb cëra gàmmu sëb cëra maam Ceerno Birahim di gàmmu sa guddi altine gu jot amul benn dëkk bu koy def ci Sénégal amul kenn ku koy def ci umma islam kenn du ko def daaru la am guddi altine gu jot ca mawlud ba ñu tuddee ko ab bërëb nga xam ne dañ ko tuddee mawlud ba bañ na ko ba dañ ko tuddee gàmmu sa guddi altine gu jot ñu def fa ay limi xasida jàng ko ba fajar ñoo xam ne duñ def bàkkaar duñu njaalaw duñu taxawaalu liggéeyuñ ñoo leen yoral seen dépasse guddi ak bëccëg loolu rek mooy seen liggéey ku dul maam Ceerno Birahim amoo ko soo demee fekk fa maqaama fekk fa baytil maamuur fekk fa yu bëree bëri da ngay xam ne kon boo amutug dégg it war ngaa xam sa bopp xam nga ne Ceerno yonent bi xam nga ne Ceerno li ko sëñ Tuubaa defal li ko yonent bi defal ci jëmmam amul kenn ku ko am kon nag loolu mooy gàmm ak maam Ceerno mooy borom gàmm boo demee Daarul Muxti ci gàmm gi da nga xam ne gàmm daarul dëkk keneen kuy gàmm nag da nga koy royee daaru waaye daaru moom gàmm kon nag bi sëñ Tuubaa doon ne gàmm jël ko ci yonent bi ñaan ko ba yonent bi jox ko da koo jébbal maam Ceerno Birahim waaw kon nag noonu rek mooy gàmm ak maam Ceerno Birahim cosaan li mooy da koo waxoon ay tegtal mooy comme kuréel yi ni ñuy defee muy ñaari kuréel yoo xam ne bu ci nekk boo demee bu bii jëlee bee jël bii jël bee jël ba noppi boole koog nag ñuy xéewalu yoo xam ne maam Ceerno Birahim moo ko daan joxe ci njibig boppam di ko yëkkati di leen ko jox ñuy yëkkati bu ñee yëkkatee ñuy yëkkati nga xam ne boo façon njàng moom daaru rek nga koy gis loolu mooy cosaan li nga xam cosaan daaru gàmmuk daaru cosaanam mooy li ma la wax rek mooy da ngay ñëw gis yoo xam ne boo demoon Njaareem wala nga dem Touba wala nga dem feneen doo fa gis benn xeetu gàmm gi ngay gis Daaru Muxti doo ko gis feneen ci xeetu njàngin wi
ak ci xeetu kuréelin wi ak ci xeetu doxin wi ak fetal yi yooyu doo ko gis fenn fu dul Daaru Muxti da nga koy gis waaw doo ko defee rek noonu la demee waaw loolu cosaanul maam Thierno Birahim la nit dana ma ko laaj sax ne man lu tax fetal yi ma ne ko fetal yi bisub juddoom daa tombe woon benn xare boo xam ne bal yooyu mu njëkk a dégg ci noppam mu maam Thierno moo tax mu juddu bëgg fetal waaye fetal bi mu ko amee moom it daa dem ba njaareem wuti ay këyit da ko amuloon ay këyit nga xam ne bëggutoon kenn yàpp ko maam Thierno waaw mu musaana génn it war a jëm jàkka ja ci tabaski wala kori la lay wanal na Thierno génn na mooy balee tàkk na waaw daa bëggoon fetal ba nga xam ne ma la Moussa Ka naan fu mu mos a toog ñaari ngémmañ ya dar ko ak ñaareen ca ndaama ya ca poos yi wër ko mooy ñaari pistolet ak ñaari ngémmañ mooy fetalu ñaari ngémmañ bu ko defee nag loolu day wane njàmbaar ndax dafa bëggoon moom maam Thierno njàmbaar da daan jël sax doomam yi ku ci dàqaw dàq ngawar fas mu tegal leen am xar wala dara ñuy course bu ko defee ku ci raw rek mu jox la sa ngañaa nga xam ne dafa bëggoon ak njàmbaar ak mën a jam ku ci dàq jam rek mu neexal la loolu da ko bëggoon maam Thierno njàmbaaru saxaaba yi la yoroon mooy njàmbaaru rasulullahi gi ma la wax rek kon boo bëggee xam kan mooy yonent bi du sori de waaw waaye boo bëggee xam ku ko doon ci zahir boo duggee daaru xam ko